alhamdulillahi ma sant buur bi cant gu ànd ak jéggaloo ka tuubi te dellu sant yàlla muñ ay dogalam muñ gu rafet te jéema jëf ay ndigalam te sant Seex Bamba borom jumaa ji war na ku dib jullit bu wér mooy waaji bismillaahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaali bismillaahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaali moo fi desoon ci doomi Seexu Bamba bur yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba moo fi newoon xalifatul ilaahi moo doon xaadimu rasuulillaahi moo yeesalaat tariixatul muriidi ba ñépp xam muriidi xam mariidi moo dalaloon xeli ba ñépp jaaxle waaye de tey xol yépp bég ci loole cey Mbàkke Balla yaa matal liggéey bi xutbu zamaan bi yaa fi roy yonen be liggéey bi mat na xol yépp bég na sa dem gi tax na xol yépp dee na cey Yàlla laa ilaaha illallaah muhammadun arsalahul ilaahu sahbihil kiraami ci Yàlla jël na Mbàkke Balla ay saar borom gota nguur dem na nekk solom tout le monde confondu, sénégalais, corps diplomatique qui vivent au Sénégal, étrangers qui vivent au Sénégal, tarifs, toutes tarifs confondus, chrétiens, musulmans, tous est né sur les familles, pareillement, et tous ont senti ci àdduna way fu nu jëm ay fu nu jëm xaw ma ko man tey fu nu jëm ku ko fi xam nañu ko wan suuf tiim na bàyyi soxna Waalo Mbàkke way àdduna tukki ku yebu jekki mooy Samsu Fali moo fi roy yonen bee jant bu soobee kenn du gis ci dun bi moo leeraloon bi dee leeral weer wi moo leeralaat jamono xal yoon weey keroog ba yoneen ba di waaj demam nga lay tëkkaleeg sa dem di Mbàkke wàcc nga al yawma akmaltu lakum la Yàlla wax ni diinakum gaaye di bég xamul li tax ndekete day tàgge keroog yeneen ci beey am na ci ñoom dégguñ li xew ci laaya bi xibaar ba tas ñu naa yeneen ba faatu na kenn mënu ko dégg keroog Madina faaru xayar jaasi tanaa ku wax ni tey yeneen bi faatu na ma dal di lay ba muy gane àdduna bisu àjjuma la woon bi muy génn àdduna bisu àjjuma la woon te li ci gën a yéeme nag ci génn àdduna bi mooy nit koo xam ne la ko war ci ay ibaadaat yëpp la matale ba nekk ay awaar ba ba mu génnee àdduna ak kurusam gis ko tàggale ak loxoom loolu daal ko suñu borom nangu am mandarga mu gën a rafet loolu. fukki at ak juróom-ñaar la am ci xilaafa gi julli na fukki at ak juróom-ñaar yi nga xam ne mooy julli bis bi doo ko wuyu borom subhanahu wa taala loolu nag lu am solo la ci gendeeku ak ci seerlu loolu wane na daal mu wàcc na ci wet yëpp moom ci digganteem ak yoon wi
wàcc na ci digganteem ak jamono waaye wàcc na ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala ndax def na la mu war a def ba julli fajar dégg nga ba yor kursam di werdu dégg nga dogal ba ko am ndaw lu ñëw ci Bamba daal di koy dee di soxna Faat Jaxate am na gantay mu jël loxo bu tedd ba Bamba ke bindi ca suuf asayaati baake Muhammadul Amin dem jël xalima mooy Serigne Touba. bindi ca ay bay Serigne Saliou jox ko Xaadim mooy mbaax. Serigne Saliou mooy yéwén mooy loo xamante ni dafay mel ni fàgguteef la ndax bu fekkee gis nga turam rek loolu lay teg ndax ñu ngi wax ni moom ku tedd ki Serigne Touba Serigne Saliou bi mu gane àdduna ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dafa jël aw kayit bind ci turam jox ko moom sëñ Lamine Diop Dagana moo ko bindal sëñ bi jox tur bi bind ci as-Saliha. as-Salih ku ne xam ne ni point central la mooy l'absolu waaw as-Salih mooy li mënta ñàkk mooy li mënta ñàkk daal benn la ci turu yàlla yi waaw ku tedd ki waaye boo gisee ñi nga xam ne ñoo di ay awlaadam ñii tudd di ko tudd ñu leen di tuddee doom kenn ku ne kenn ku te xàlla ba mu toll ba nga cay feeñ waaw tur woowu te di lay wutal day wut turu méngoog tolluwaay dëkk bu ñu wàcc ku la gis nga tudd Serigne Saliou rek dafa am feneen fu mu lay teg loolu nag xam nañ ne du ci ñoom waaye ci jëmm ji Serigne Touba dafa am mission bi liggéey jant bi ci dekkal diine ji ak aar ko ak tas ko ku ne ci njabootam yi nag am nga ci mission boobu loo ci jël tarbiya ruuxiya boobu sëriñ bi daan def muy yar nit ñi ci wàllu yar seen ruu jàngal leen diine xamal leen yàlla defar leen bañ mën a àgg ci yàlla pàcc boobu dafa bokkoon ci mission yi gën a rëy ci mission nit la woon koo xam ne xam-xam waaye nit ku jëfe xam-xam ñaar yooyu nag mooy lu taxaw ci àdduna loolu ko tax muy xam ak jëfe melokaanam bii ñu ko gisee ci bi mu nekkee xale naka jekk laa ko mas a xame diirub ñaar fukki at doomu Serigne Touba mënta bëgg àdduna ndax dafa xam li nekk ci àdduna dara lu nekk fi daf koo ñoxul parce que moom nee na ñaari doomi aadama la xam moom sëñ Saliou mu ne ki nga xam ne moom day daw di ut àdduna ak ki nga xam ne dafay daw di ut yàlla nee na kii daw di ut àdduna day daw di ko sori kon nag moom xamoon na ne lu fi nekk topp di ginnaawam di ko daw amul njëriñ parce que di dàqee loo xam ne doo ko mos a ndab amul benn njëriñ lan mooy bénéfice ba mooy ci kenn nga dugg ci ki nga xam ne booy dem ca moom ñu ngi daw la defal donc lan moo waraloon point fam boobu lan moo waraloon taalibe boobu dafa demoon ba jeex takk ci yàlla dafa demoon ba neenal lépp luy bànn lépp luy loo xam ne mbirum bakkan la. man mosuma gis kenn ku ñu doomu Serigne Touba la di ci góor ñi di ci jigéen ñi koo xamante ne bi da ngay gis nagu bëtam maanaam li ñuy wax fixé regard di togg saabu duñ ko def waaw lu ñuy mën di wax ak yow it dañuy wax waaye dañuy wàcc seeni bët loolu yëpp am njàng la waaw te di wax di digal ab murid ci raddul basar damm sab gis waaw maanaam du ñu ne xàjj nit di ko xool exactement dans sa vie, dans sa pensée, dans son action, dans ses rapports avec les musulmans, avec les non-musulmans. C'est exactement. Cheikh Sidiye moo tag sëñ Bamba ne ko wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhi wa masaa'i nee na sikki si Cheikhul Khadim daal moom bu amee mooy jaamu yàlla gu ëpp ak teral doomu aadama yi di génne di joxe ci àll allahu akbar ñëpp ko niru waaye sëñ Saliou bu ma jëflanteel moom keroog moom gis naa ne loola moom niru na ko ci moom ànd ak xeeb ko lool sëñ Saliou doon na Cheikhul Khadim ci lu bëri nit ko effacé wu jox na ko Cheikh Bamba bu wér jox gu rafet bu ànd ak waxati bar ba Seex Fallu di tàmbali liggéey bi
sas na ko million Mbàkke ful million bi balaa waxtu julli jot dana dugg ci biir waaj bu jullee pare li mu war a jàng ci ay xasida ak yooyu mu def li tës bu génnee bu ñu soog a naan kafe ñu naan kafe leneen ñu def ñu soog koo def waaye li nga xam mooy digganteem ak boroomam faaw rek maanaam du ci am benn simili boo xamante ni mas na koo bàyyi ngir nit ñi. këram yi ko yàlla jox ci kaw suuf yëpp muy dëkk yi mu sancal boppam kër gu ci nekk ku fa dem ca njëlbeen méngoowut koo jàpp ne kilifa la lay doon ci dëggu ak waaye la fay njëkk a def mooy tabax fa jàkk kon kii tabax jàkk dëkk ci néegi ñax kii tabax jàkk dëkk ci ay seng loolu màndarga lu gaaw li jàmkat gaaw yàlla dëgg matal na ma million baat ñu jóge xabaan dem ba mbur ca yàlla mu ànd ak sëriñ ñangal motal am nañ fa ñaari million ba tegal lim ñenant fukki junni ak ñetti dërëm am ku ñu naan su lay aat jox ko xaftaan am ku ca teg sërëm Bamba di kéemaan Sëriñ Saaliw Ture jaay sër yooya jaayum yàkkamti la ko jaay ngir mbir yow dimbali ñaari million ba tegal ko ñenant fukki junni lii xolam ko ak ñetti téeméer ba tegal ñetti dërëm loola di lim ba xam ko moom yokk na gëm bu dikk jox ko Seex Saaliw Mbàkke mu ni ko téye ko ba Tuuba Mbàkke ba ñu demee mu woolu si Seex Jaxate doomi sëriñ am sët men ni Jaxate dal ni ko àndal ak Saaliw Ture ngeen yóbbu ak yi Mbàkke moo gore dal ni ko nag Saaliw Ture na ko yor moom mi ko doon saytu ba lépp wér akub jaamu yàlla Sëriñ Saaliw Ture nee na bañ demee jox ko Sëriñ Fallu keroog nii la demee boo leen demee ca Seex Saaliw Mbàkke nee leen ko moo ci mag bu wér moom Mbàkke nee leen ko mbooleem ku ma ni woon moom rek laa wax bul siik bayoon na toolu der bu rëy boo xam ni ñëpp a ngi yem toolam ba ngir nim toll te liggéeyal Sëñ Tuubaa rek tax am ko ñu ci moom la njëkkee xëy na Sëriñ nag ñu dëggut Maxtaar moom Jaxumpa ndax waaye gisaguñ ko ñoom ñëw na fa naa sañ ci ko gox man nga cee am sañ lépp ci xabbaan mu naa sëriñ bi lii sañ ci alal laga la jaay sañ ko ci million ngi ak yeneen yi million yëpp la xel xam sëriñ bi ree ko ci tuwaaf ak Sëñ Tuubaa la mu waaye daal di foofu tam lépp nañ ko liggéey yéen Sëñ ca Tuubaa rek Fallu dafa bu def dara lu mas a des am na lépp dem ca Fallu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi la jëm ni la ko jàppoon ba sëriñ Fallu di dem ñu teg ca Seex Abdul Ahad mu gën a yéem yokku yi Seex Abdul Ahad doon yokku Seex Saaliw def na ca lool bul siiki yokku bu nekk Seex Saaliw def na ca ñeent fukki million Mbàkke balla bee ñu jël te bokkul ak tool yi mu doon joxe ba tey lu mas a bay jox ko Seex Bamba ba tey am na ca bis boo xam ni ab saaku la jël dal di ko yet gone gu ndaw kii rek a dal dal di ko yóbbu ko ca Seex Abdul Ahad xale ba yóbbu ko ba ñëw yàllaay aat moom lañ doon wax 8 Seex Abdul Ahad te ko ca biir ne jëmbëb moom la jàpp ni ay ay mag nekkoon teere yoo la xam ne ngir ñu saako daan liggéey bi nga xam ne santaan mu yu njëkk yi ñu toog ba yàgg yàgg dal di woo maamam ñang booba mu tracteur yi fa tekki nekk fekk yaakaar naa muy ñaar fukk juróom taxaari benn million mag ña fa nekk xam naa duñ sori Seex Abdul Ahad yéemu ca lool ngir gone gi biñ fa bàyyee nag mu yet ñaari at alal jàpp ju naa toll bu ñaari at nii ci la saaku sëriñ gi bi doog a séddale suuf si nii la ko fukki parcelle ak jàppoon juróom ba sëriñ Abdul xaaj Ahad bu nekk war naa kenn war ci naa dem ci duniyaa juróom-ñaari muy ji kilomètre yàlla mi aat suuf Seex si xaaj Abdul bu nekk moom Ahad sañ fa daal toog ci kaw xalifa géet biñ tabaxee yàggu daara fi yooyu ba lool noppi bur yàlla doog xalifa gi sëriñu tërbiya boo xamante ne bii li gën a gaaw ci lu mën a jëriñ nit mooy ñàkk loo ko ci wàllu yàlla
wax nañu ko fi ci jugul benn bis boo xam ne dafa ne yoon wi borom daf ko def muy yoonu ñaq jëriñu mënee su cee jëriñ ko ci ñaq. nee naa la Serigne Saliou day wane ay yoon maanaam su demee mu xàll xel ko di fa bay yóbbu fa ay doom dafay joxe exemple pour wane ne yoon waa nga ne moom dafay joxe ni rek depuis booba yaakaar naa mboolem kilifa yi nga xam ñoo nekk ci yoonu murid ñi nga xam ne sax xawoon nañoo suufantal mbay depuis booba léegi jëlaat nañ mbay teg ko ca kaw. Serigne Saliou mi dafa tàllal yàlla loxo tàllal yonent bi loxo tàllal waajur bu baax bi loxo ne nga may ma ndaw ñi ma def ci ñoom lu dul diine fekk Serigne Touba nam na dama naan ak ni déggu leen bayit bi mën naa ne Serigne Saliou dëgg-dëgg moo ko fi Serigne Touba dafa Touba li abdin muridin saadiqin lahumu bi hikmatin aw bi hubbin aw hadiyati mu ne Touba day texe lay firi mais li abdin muridin ñeel na murid ba nga xamante ne jaam yàlla ba nga xamante ne saadiqin dëggal nag muritam murid nag boo ko dégloo bul fiir bul ni man laayin laa bokk ma ci bul ni tijaan laa bokk ma ci al muridullahi mooy jaam bi takk jëm ci yàlla di defe naa képp koy jullit bëgg nga takk jëm ci yàlla Sëñ Bamba nag li mu abdin muridin saadiqin nee na murid boobu day dëggu jëm ci yàlla ak yonent bi hikmatin aw bi hubbin aw hadiyatin day nangoo liggéey moo tax xool rek boo xoolee Sëñ Saliou mu samp benn bërëb bu tudda xel kom fukki daara la ak juróom xam nga fukki daara la ak juróom daara bu ci nekk diggante daara ba ak daara ba juróom benn kilomètre la 6 kilomètres la nga xam ne kon kii liggéey ba mu doon liggéey yàlla rek a taxoon ak yonent bi ak Serigne Touba ak dëggal alxuraan ak defar ndaw ñi tey daanaka mënoo gis murid bu liggéey Serigne Touba liggéey direct ca xel fexe na ba ñëpp ñaqal Serigne Touba liggéeyal ko te loolu sens la boo xam ne yaakaar naa ku fekkutoon ati Serigne Touba ya xawoon na laa jom fexe na ba ñeent nekk ca fonctionnaire yaag bureau yaag yëpp mu sóobaat leen ci benn dynamisme ak benn seen ruu lëkkale leen ci liggéey Serigne Touba loolu joxaat na force bu baax a baax boo seetloo xel kom mooy mooy ki nga xam ne yow nit ki fi nekk da ngaa war a ñàkk da ngaa war a jëriñ beneen dimension bi boo seetloo ki nga xam ne moom mooy magasinu yàlla nga xam ne fa lay dénk di dénk li nga xam ne kooku bu màggee ëllëg moom mooy jëriñoo mooy xale Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou ku xam ne xale tamoon moom moo ko ñëwoon xale bu am juróomi at xale bu am juróom benni at Sëñ Saliou dong moo ko fi tarloo ak soo am jeex tàkk léeg-léeg ñu door salaam ñu ñëw ndookaa waññeeku ñibbi def ay weer ci daara ji te fekk booba donga yi am nañ ci moom am nam booba sëriñ bi fépp fu ñu xéwale woon yu yaatu yoo xam ne xéwale donga yi dañ ko yàq léegi nag muy ñëw ba jub daal di wàññeeku bàyyi mi am lool ndax ba xam naa donga yi tamit mel na ni loolu moom xam na leen metti daal ba sëñ bi jégloo mu ñëw fa dem keroog bi ñu ñëwee campagne bi mu fas ni day bind du mas di kàddu gi mu toog la géej mu junni mu sumb Tuuba kenn ma su ko gis ci fudul fa Tuuba def na ca fukki milliard ba tofal ca ñenenti milliard Mbàkke mu raw gaaña mu door a wootaal ba yëpp ma seey kenn gisatul lu dul dem fa ziyaar seey ba liggéey bi mujj na li mu yaatu téeméeri milliard ba tegal lu yaatoo mu jël ko jébbale liggéey bi tàmbali ndekete yow sëriñ bi doo ko yëgale sëriñ bi nam nañu ba génn àdduna wallaahi lii de metti na ci àdduna yërmande gi ma amoon ci jaami yàlla yi buñ koy gisee di dëgg nag ñun dafi magam yu baax yi nekkee daan def ñu jigéen ak ñu mbay yóbbu leen ko def ko àddee Serigne Touba waaye moom bi ñu nekkee Serigne Touba ba tey loolu daf koo jëlaat addiya yooyu di jël waa kër Serigne Touba yi di leen ko séddale at mu jot mooy góor ñi jigéen loolu ñi may dégg ñëpp tamit mën nañoo seetlu kon daal moom dafa xam teraanga moo tax bi ñu egsee rek mu ne dee leen cant bi ñu egsee rek mu ne dee leen bernde moo tax ab mooy dafay cant waaye ab murit tamit dafay bernde bu baax a baax loolu ci Sëriñ Saliou lañ ko doon kon sant yàlla war na noo te mu dogal ci sang bi mu yóbbu tey te jëf ndigal waxtaanu mujj wi
mu def ci korite ba ñépp bég ndekete nar na joote ndekete Seex Saaliw moom day tàggoo la wax kenn xamul de toogoo rawat ji ba daanale ca Tuuba ñu woolu Seex Saaliw Ture Tuuba mu nekk fa moom rekk diir bu yàgg lool nga xam ni gis sëriñ bi du yomb lool wax na ko fay kàddu ma xam ca tuuti naa ca dëral la ma ca xam ni tuute nee na sëriñ Saaliw Ture booba mu jël loxoom teg ko ca kaw dënam ba mu jël loxoom bas ko ca kaw dënam ba mu wax ko ay atam yu wér ca booba juróom ñenant fukki at yu teg juróom laam ci àdduna te jox naa ko borom loola di tuut la ma jaxam ci wax ji Seex Saaliw Ture la dégg wax ji laa joon na mbubu moo xam ni Seexul Xadiim moo ko fi bàyyi woon Sëriñ Bamba du juum ñu daal di wër moom ca biir bagage ya kenn gisul yére ba ngir bagage ya ñu daal di yónnee kër Sëriñ Suhaybu ndaxte amoon na fa ñu andi boobu c'est-à-dire qui andi gère le trône. Le trône, c'est l'univers. Allah a créé le monde par toute miséricorde. Il a besoin de quoi que ce soit, ni de tout ce soit. tout tànk yi nga xamante ni bii suñu borom moo def ab dencam ci ñoom jël leen ba noppi jël leen denc leen ci jigéen tout tànk yooyu nga xamante ni bii amuñu bàkkaar malayka yi di communiquer ak ñoom ku ne gis na ni mu leen fonkoon ak fu mu leen tegoon bàyyi gone bu nekkee ci wetam di wax lu dul noona bay wax lu nuru saaga sax du tax kenn ñi meen leen a tudd ngir fonk gum leen fonk te loolu jàpp nañ ni bokk na ci li ko gën a waral mooy li ñu amul bàkkaar li ñu communiqué ak malayka moom lépp ci tërbiyaam ci yërmande la koy defee di leen bergal di leen noonu ci lay yéege suñ bay jaxtu na suñ ko mburoo ki war gaa ci sukkar ngay naxay gone yi defar nga say gone may leen aw yaram nëtëx maanaam ci toppatoo leen ak wagar leen ak sàmm leen ak yërëm leen ak bañ ci mel ci la leen di yéeg mboolem ñu ñëw ci daara ji di jàng daf leen daan tere ñuy dóor Sëriñ Saaliw Ture moo ko waajal xamal ko ak Seexu Amsa Mbakke ñoo ko waajal méthode bi nga xam ne ci la daan Sëriñ Saaliw soo Ture duggee ci kër bu moo ko sa kër bu sell waajal ak ko léegi xale Seexu yi Amsa xéew la Mbakke ci ñoo ko xéew li ba pare yéegaat ci kaw di fomp di jël loxo yi di fomp ci jàllaabeem booba ak am na yër bu mu daan sol bu weex xale yi di ci fomp loolu mooy jàmmam musul bëgg ku laal benn xale maanaam loolu yëpp am jàngale la ñuy wane ni rek tout tànk moom sa doom ak doomu keneen ci am ku ci nekk sa wet rek warmal ko te xam ni day xam loo xamul di yëg loo yëgul ndax malaayika yi ñuy communiquer ñoom direct ca kër Sëriñ Saaliw Mbakke génn soo dóoree nag daw ndekete Seex Saaliw moo nekk ca biir tëdd ca gannaaw gaaña jiitu yëf ya leer yuuxu ya dal ñu door a xam ni sang beey nii nit ñi bëgg ay feet ak yu mel nii Mbàkke Balla moo ñibbi ñaar dong la nu may diggante boobu yëf yi màggal ak gàmm metti gu tar ngir xam ni Mbàkke dem na moom ci la cin li di soppeeku ba ñu xam ne cin li soppeeku maanaam loolu Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci bii di ayaay bilaa bu kay maanaam gindil ma sama njaboot te du ñu jooy loolu moom da ci daan taxaw kem kàttanam muy tool yi muy njàng mi tey nag da nga ko gis waaye moom lu mu ciy saafara amul menn mag moo xam ne gone dana séq ak yow lenn ci kaw suuf ba nga war koo dóor loolu mu amul su ko defee nag gone gi lenn rek lañ koy dóoree te bu demee ci sëriñ bi du am ndam mooy daa duggoon ci kër jigéen kër jigéen moom dafa doon aaye donga yi ba nga xam ne gone bu ci dóor moom nga perte moom waaye lu dul loolu nag loo doon mag boo dóoree gone bu ñëwee ci sëriñ bi boole danañ la jàpp sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo ñu jox ko yar mu dóor ba xolam seen ñu bàyyi la tool yi tamit liggéey bi daan wax ne bu ci dóor mënta ñàkk nañ ko bàyyi bu ci dóor mënta ñàkk nañ ko bàyyi njàng mi daana ci wax loolu bu ci dóor mënta ñàkk nañ ko bàyyi lépp yéen mën leen di bàyyi
am na ay doomu réew yoo xam ne tey bu ñu teddee tey bu ñu amee àll mais sëñ Saliou la pourquoi parce que nit ñi dañ doon jël di jéegaane xam-xam di jël ay ñoo xam ne te bitim réew ay nasaraan ak ñoom seen leen indi ñu investir moom mu jël ay doomu réew mi jël àll bi dagg ko wan leen yoon ñu pare lañ cay am moom soxla wu ko dërëm sëñ Saliou amuloon poos sëñ Saliou amuloon biir ña ko xamoon nee nañ la gis ko mu lekk lu jafe la moom fa mu nekkoon la ko suuloon rek mooy addi sëñ Tuubaa ya moom mooy alxuraan yàlla ba loolu nekkoon ci dënnam te loolu rek la doon jàngale ci njëriñ ña fa mokkale alxuraan mucc ayib ña fa jànge xam-xam boo doon wër ci àddina benn jëm mën a taxawe noonu ci moom la njëkk du mën a ci moom waaye ba tëjeegu ci buñ wóolu àdduna ak bonam ci benn bi nan jaamu yàlla xam ni fii kenn fi des nan jaamu yàlla nag te waajal bis leen ndax su dikkee ñu am lu ne xal bis leen bisam ci bisi dana ñëw saa su jotee du ëpp saab du weesu saa su dikkee nan jaamu yàlla nag te waajal gan gee faw mu ñëw te kenn du rëcc gan gi faw mu ñëw te faw nañ ko berndeel te soxlawul lu dul seru ci berndeel buy nocciru nga bokk yaa xarit yaat di yóbbu hôpital di jox médecin yaat mu naa sa bokk yaa ngi nii di kër kër yi mu wóor la yow ni doo fanaan ci gi kër kër naa yi jaaxala di taraax yaat waxiila man raaxin keroog la raax yaat ni ko ay taalibeem di déggee wasan naan na tey jii bu dee bind da nga daan gis buñ ma saa toog nii jékki-jékki indi benn yi kam yi wax ne ko dama jël ma nanga ma nanga xam nga ab magasin lay doon boo xam ne yu bëri dafay nekk ci jaww ji rek lay bind muy bind ci jaww ji nii rek kooku bu daal di dem ci mbaa bu dee bind ci suuf demal woo wala ma diw bu ne bu bindee nii ba muy àgg moog effacé bi ngay ànd su ko defee nga daal di dem jëli ba mu ji liyaar xam nga ñaareel takkusaan li képp wirdu Maxuus ak yooyu ñuy jëfandikoo yombal noonu daanaka tax na duñ nangoo bu ñu wax waaye yu mel noonu ngay jëfandikoo wax nañ ci tappi tappi daldi gaaya néew ba da koy dégg keroog armeel ya moom la Sëriñ Tuuba di wax jaway waat antar joorwaali jismi gaayaat wal maytu min baadi siraabi yasmaun xarxani aalim isaa ma turon sawtahuma ka misli rahdin xaasibin haynahuma ka misli barxin xaatibin yuxraju min famayhima mislu suraar hinda muqaddabatin مسؤول البصر ليس يسابع أجنا أو ملك ما زدت ديخ وزدت عليك وكل خلق منهما قد خافا حتى ملائكة لا خلافا وكل خلق يستيز منهما ومنهما آذنا رب السماء ثبتنا الله على الإيمان عند فراق الروح للجسمان أو للشواء ما من الأقطار إذ كلهم قطعا على السواء إلى دخولنا دار سلام آمين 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 شدر جاي محمد أمين زيارنا سرين سنغال إلى الفجال بولم جد سنغال تدكو جال وادناك وادنغال تدكو جال مريدي أكساد باب تدكو جال بتاي تاريخ يبو تدكو جال جلد بنك بيبو تدكو جال قادر وفي جاني تدكو جال لا يدي أنجازاني
noonu nag sëriñ bi nga yaayam ba jaale Mbàkke moom it suñ yaa nekkaloon ñëpp ñu xam ko Mbàkke ak ñeneen ñi ci def xal nga yoon jàppe leen ak njabootam fépp leen nga soog a dem jàppe sa leen doom yi mat nanu bu wér te doy xadi wala rakkam aseeni Seex Mbàkke danaa la jaale ñoom ñi nga xam ne sa baay ba dem nee ma sigil ndigaale ndax suñ doon Tuubaa nga Seex Saaliwu Mbàkke doon nga ko gisuñu fenn fu mu bind doon ne ngay ku jikko bu jébbalul wér ci te man roy ko ko doo am nangam ak nangam tey ku ma bañ jii lay de wax man nga sa gaab xalifaam ku ma bañ mat la ko ci xam-xam ak jëfe may ak ku may noonu maandoom waaye mosul ñu gis fu mu ne ku doon ab murit wala ku jaayantuwul ak man doo am li nga bëgg manula am bi muy tijaan bi muy xaadir bi muy laayeen bi ba ci ki dëkku ci réew mi kenn ku nekk nongul nga sëriñ bi kenn mas la nongul gis nga ko ci yërmande ji nongul nga ko ci jubóog borom ji boromam ba nongul nga ko ci ijaaba ga nongul nga ko sellal dafa am sunu mbokk moo xam ne sunu mbokkum jullit la ndax sëriñ Tuubaa moom la mu ñu waxoon rek bu leen noonu képp kuy génn ci baatam laa ilaaha illallah te man foofu laa nekk sunu mbokkum jullit la sunu mbokkum tasawuf la waaye mi ngi ci nag école tijaan dafa mas a ñëw siyaare ji sëriñ bi keroog la ko mas a gis mu ne ko xool ba yàgg mu ne kii de tey laa ko mas a gis waaye guddi bi ma ko xoolee ba jàng ko xam naa ne mosut mu yàlla moom loolu alhamdulilah loolu la seere. Sëriñ Abdoul Aziz Dabakh moomu ci li ñëpp xam daana jóge Tiwaawan ci njëlbeenu xilaaf ci Abdoul Ahad di gane ji Seex Saaliw mu nekk ci toolam yooyu ci got ak ci xam te boobu nekkagul Sëriñ Tuubaa loolu relation magatu ko ku toll na xalifa général bi Tijaan day mel ne su waree gane ji bu dul woon melokaanu si Seex Saaliw xalifa général bi la war a seet waaye melokaan wa ko Seex Saaliw wan ci ay ndawam dafa dem di ko yóbbul ay tiraanga di ko jox cëram loolaa waral Cheikh Abdoul Aziz cëg baaxam ak cëg màggam la ñuy bokk lañ bokk ak la mu koy féeti ci ay at ci mag ci saa yi teewul moo daan déplacé di seet Cheikh Saaliw ci toolam loolu ñëpp xam la. bennoo jullit ñi wakku lu wir gën yuridul murida mbubb moom la sol bu tabaski jotee mu daal di jël ay xar yóbbu ko naw leen yi ci réew mi yëpp bu koor jotee suukar bu gàmmu jotee ay nag maanaam unité dama wax ne unité musulman bi sëriñ si liggéey gouvernement bi mënu leen a fay waaye ñoom sax sooluñ ci faye gouvernement mais bennoo gi àndoo gi nga xam ne man maa toog ak moom mu ne ma sëñ na seen ma ne Mbàkke mu ne ma xam nga li ma bëgg ma ne ko déedéet Mbàkke mu ne ma bëggatuma dégg murit tiijaan ba ma ko wax li ma bëgg daal mooy ab jullit la murit ay mbokkam nanu jàng ci ñoom bu danga naa yaakaar naa lii su amee du caagi ni wax ju bëri nit ñi di roy seen jikko yi di ko dox te bàyyi wax ju bëri Sénégal nanu yërëmante nañu bàyyi toroxal gor suñu taalu daawul toroxal kenn sama bàyyi bii toog si laata bi bëggul toroxal kenn te du toroxal kenn keroog bi bàyyi raan bii leen jamono dëkk tiim leen raan yi dootul jóg ci xol yi waaye man Ablaye wax jeex ni jubu fi des dem na ba mu toogee moo waral tekk bi bii mu toog te loolu li ngay jàng ci mag ñu laaj ab ci jaar mais kii xew na ba dafa nekkoon milliardaire tubaab yi mu gëm borom bu mi toog nii xale yi di yëg ci kaw mooy milliards yi mais jaam yàlla ngoo barke Seex Saaliw am nga mag rajo yàlla naa ko it ba tey soxna Safiyatoor digal di yaayum sëñ Jiili ak soxna Faatoor mooy mel ni nga xam ne ni la bëgg nga ni la bëgg murid mel yàlla na fi yàgg lool ca am ak Faatoor su yàggee moom yàlla naa ko it ci soxna Anta Jaxate yàlla na fi yàgg lool te wér te wér li ngay digle yow mel ni ba noppi mooy yaayu Seexu Murtada Seex Saaliw moo nekk jàpp ndal jëkkër Seex Saaliw siyaare naa leen marsi ak sëriñ bi di taat ci seen barke ci barke sëriñ bi sëriñ Saaliw Ture man lay jaale sa waaya dem yaa gën a yàlla jaale yaa ñàkk ab xarit yaa ñàkk àndandoo yaa ñàkk ab sëriñ amoo fii dendandoo bilaay Seex Saaliw Ture weet nga yow ku la xam sëñ bi xam ni weet nga
xam naa képp koo xam ne ndaw lu doog a dugg àdduna nga dal war ngaa roy ci moom nangoo liggéey ndax pour def lu toll ni 45 000 hectares yoo xam ne liggéey dunde soo ñaq rek moo tax nga defar kuy ndaw loo xam ne yaa ngi ko def royukaay pour loo toll yaa caa liggéey di dunde soo ñaq li ko ñaareel mooy kuy ndaw lu koy def royukaay wala fonk xam-xam ndax fépp fu mu mos a samp daara samp na fa koo xam ne dafay jàngale alxuraan xam-xam kuy ndaw lu koy def royukaay war nga fonk jaamu yàlla ndax fépp fu mu samp daara jàkka moo koy jiitu jàkka ji nañ njëkk natt fa noppi te moo daan doon imaam bi mooy jiite ba ñu tëree dem ba màggee loolu bàyyi waaye loolu jàpp daara ji mu dem moo nekk imam bi mooy jiite kon ñaar ñett yooyu liggéey ak sàkku xam-xam ak jaamu yàlla ndaw loo xam ne góorgóorlu yàlla na yàlla buur bi def marsiya bi di mbég mu rëy fa yàlla ak yonent bi yàlla na yàlla na Sëriñ Tuuba bég ci bépp marsiya amiin te lépp jag bur yàlla maa ngi dellu ñaan te di dagaan ci barke Seex Saaliw Mbàkke lay dagaan Sëriñ Saaliw Mbàkke yow musal noo ay musiba ak balaa bu leen dal noom musal nu déggu metti Mbàkke balaa saa su dikkee na mel ni ay nelaw laa musal nu tiisu sukuraat ak tiitam ak lëndamaayu bàmmeeli boromam musal nu it xatam waak tàngaay yàpp na lépp sedd yaatu bun gi sax yaat na lépp leer a leer ba mel ni aljana te lépp neex a neex ba mel ni aljana musal nu it ci saytaane rajiimi ak bakkan ak baneex bokki rajiimi musal nu it ci ayu nit ak jinne ak ayu rab wu man di doon ci fii ñu ne musal nu it ci ayu bun la fàtte ku mel ni Sëñ maa ngi sa la waajuram bu baax Mbàkke yow bu nu fàtte yow bu nu fàtte Mbàkke balla mu guub yow bu la fàtte kooku moo ko rek ci ay jëfam ak jikkoom ak liggéeyam ak darja ak wax lu baax demoon na ba bëggoon na Sëñ Tuubaa daaw ko wax Sëñ Tuubaa Cheikhouna rek daan wax waajuram moom fa mu nekk bis bu nekk la muy jot ci aw yiw loo xam ne bokkut ak ka mu doon ak la mu amoon ak lépp loolu kenn mënu koo jeexal loolu bu ñu ko wëlbatilee fii ci Sénégal réew mi naat nañ fexe ba jikko yañ nekkoon seen jàngal seenu yarin seenu doxin ñu koy inspiré wu waxtu wu ne di ko dund di ko dundale mooy tax yàlla mën ñoo yërëm yàlla mën a wàcc yërmandeem ak tawfiq ci kaw suuf. jóguñ fi ci saayir jóguñ fi ci baatin ñu ngi ñuy dégg ñu ngi ñuy gis man jéem a tënku ci liñ bëgg jéem a daw seen i cere bu fekkee bëgg nañ bu ëllëgee ñu meloon ci seen jotaay yi saayir yi ñu mën ko ay jotaay lu nit ñi gën a bari di ko màggal seek di ko ziyaare di nga gis ne ci la gën a jox boppam yàlla ci la gën a taamoo tumuranke wéetal borom ngir jox ko boppam kon mën nañoo wax ne ñi aju ci moom lañ ko jox loolu lay jël jébbalaat ko borom lii moom dana bettee dana la jaaxal biñ demee ba dellu si li yonent bi digle woon ne nañ ko defal képp ku fi juddoo rek lañ daal di sax muy di ko ñaan ñaanal ga nag moom dañuy doon taasu rek ci barke sëriñ bi nam sàkkoo ñu def ko ñaanale mooy yàlla defal ko li gën ci lu dee si ñaanal jaam boo xam ne dafa rafetal li gën ci lu yàlla defal jaam bu rafetal daal yal na ko yàlla defal fa mu nekk. Sëñ Saliou mooy ki nga xam ne daanaka dara ci àdduna ñëw ko woon boo déggee ma ne daanaka dara ci àdduna ñëw ko woon moom dafa ne woon dégg naa ko mu naan nit ñaari biir la nee na biir bi nga xam ne moom moo nekk ci jëmm nee na ak biir bi nga xam ne moom lay fekk ci biir bàmmeel
sëñ Saliou yokku ne ki nga xam ne moo gindi ki nga xam ne moo sëñ yoonu réer ak yoonu sànkute mooy kii nga xam ne jëmm ji nekk ci biiram da koy def muy usine boo xam ne dañuy jëmm ji fekk ci biir bàmmeel parce que nee na biir ba nekk ci biir bàmmeel moom rek moo mujj te moo mujj te moo mujj على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله ما sant buur bi cant gu ànd ak jéggaloo ka tuubi xëccu mbooloo te dellu sant yàlla muñ ay dogalam lépp suñu borom la ca gis muñ gu rafet te jéem a jëf ay ndigalam ba tax na kon te sant Cheikh Bamba borom jumaa ji war na ku dib jullit bu wér mooy waa ji bismillah maa ngi leen di jaale jëwriñu Cheikh Bamba borom kamaali bismillah maa ngi leen di jaale jëwriñu Cheikh Bamba borom kamaali moo fi desoon ci doomu Seexu Bamba ci kaw bur yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba ci kaw jiital gi mu ko jiital moo fi newoon xalifatul ilaahi bu ma jiitoo moo doon di leen geesu rek xaadimu rasuulillaahi bu ma leen séenu di taxaw nag leen rek moo yee salaat tariixatul muriid bu ma geesoo gisuma leen it ñépp xam muriid yi xam mariid yi moo dalaloon xel yi ba ñépp jaaxle waaye de tey xol yépp bég ci loole waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek cey Mbàkke Balla yaa matal liggéey bi xutbu zaman bi yaa fi roy yonen bee liggéey bi mën na xol yépp bég na sa dem gi tax na xol yépp dee na ci yàlla laa ilaaha illallaah muhammadun arsalahul ilaahu salla alayhi bisalaami fi aalihi wa sahbihil kiraami ci yàlla jël na Mbàkke Balla ay saat borom gota nguur dem na nekk solom saat ci yàlla jël na baayu soxna moomi naqaru tiis wi mas la am ci réew mi ku baax ka dem ne lii ba génn àdduna walaay lii de metti na ci àdduna way fu nu jëm ay fu nu jëm xaw ma ko man tey fu nu jëm bu ko fi xam nañu ko wan suuf tiim na bàyyi soxna Waalo Mbàkke way àdduna tukki ku yebu jekki mooy samsu fanni moo fi roy yeneen bee jant bu soowee kenn du gis ci dun bi moo leeraloon bi